salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxiir lu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci gan goo xam ne que gu bees tàq la da doon gis tegtal rek mais musul jaar tegtal ñu bëgg mu jaar tegtal mu naan noo amu ci ndigal ndax lii ndax moom xamuloon ay mbirum rajo télé yu mel noonu mais kum defal mu gis ku nekk bitim réew nag moo ci sonn ay at a ngi nii muy wax lu war a mën ñetti at defe naa boobu jamono boobu corona bi sax ñëwagul mu jàpp ci di sonn di ci wax bay bëgg a dee léegi nag wax na ko ba convaincre ko ba fu mu war a jaar pour feeñ rek kooku jaar na fa ngir sonn ci ngir def loolu yëpp pour mu nangoo feeñ ba léegi nii nag ñu war a def émission bi ba démb naroon naa xëy bàyyiwaat ko ndax danaan li ma àndal ak li ma kii ndigal ak xeet googu daal mais ñun moom li ñu bëgg mooy ku jariñu ku génn jariñe toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul toog ci télé bi di wax lu dul dëgg baaxul te boo gisee ñi ni lor tamit nga naan ñi sëriñ si loraate te mën a jariñaate toog yéen a yem kon ku lu baax dañ koy weer lu bon dañ koy weer te moom kooku di kan soxna Degen Sow bëgg fàllu soxna Degen Sow bëgg fàllu nekk ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV télé bu mag bi diaspora bitim réew yëpp di ko seetaan bëgg fàllu may wax asalaamaaleykum Cheikh di la nuyu bu baax di la ziar yi ak sa équipe bi nga àndal di wax jërëjëfe Serigne Fallou jërëjëfe Serigne Fallou ndax nag ginnaaw yàlla ak yonente bi lépp rek yàlla yonente bi la ak sama ndey ak sama baay ak Alaaji Fallou sama soppe bi macha allah suñu soppe waaw may kontaan trop nag si sa teew fii ci taalibe Sëñ Fallou bi waaw waaye lii du lu ma gënal ndax ñaata at xale bi ñu boole mi ngi may topp pour ma def ko waaye nit li nga mën dëgg la war nañ ko feeñal waaye nit ki itam du toujours da ngay wanewu waaw kon nag may nuyu dëkk may nuyu Sénégal di nuyu bitim réew di nuyu sama client yëpp nag képp ku ma gis fii di nga xam kan mooy bëgg fàllu ndax bare na ñu ma xam ci àddina bëgg fàllu daal yëngal na géej waaye àddina waaw ak bitim réew ak bitim réew man maay soxna Degen bëgg fàllu Degen Sow bëgg fàllu waaw ñëpp xam nañ may itam te ñëpp a ngi may seetaan ñëpp a ngi may woowit ndax jaaruma woon fii rek ndax am na télé bu fi mos a jaar waaye du lu ma gënal moom it day fekk nag samay nit ñoo may forcé pour ma def ko waaye nag maa ngi nuyu képp koo xamee ne rek yaa ngi seetaan Tektal TV bu mag bi de bu mag bi nga nekk waaw bu mag bi laa nekk di la sant nag bu baax di sant sa équipe ak képp ku may seetaan macha allah di sant nag sama doomu ndey sama xarit Adja Anta Ñang waaw di ko nuyu bu baax di nuyu suñu dama ko waa koñ bi yëpp ku ci mel ni sama yaay bëggu maag ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw ndax ku ci nekk fu ma aw ak yow it teewul da ngay wax xam nga maay kan waaw jërëjëf jërëjëf kooku moo di soxna Degen Sow bëgg fàllu nekk ci Tektal TV doon ko xam nag setkat la ak fajkat ak ñaan kat soxna Degen Sow bëgg fàllu yow wàllum faj ak ñaan ak seet ak xeet gu mel noonu loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la lu la dab la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis wala da ngaa gis ne dafa xew nga ne xaaral nga dugg ci wala da ngaa yërëm nit ñi pour bëgg leen a jàppale rek loolu ci dugg daal foo toj ba sa jàkkaarloog man di wax nag. Cheikh man tojuma fenn. tojuma fenn ah bon déedéet. waaye itam du lu may wutuma xaalis. ma am nit moo ma gënal xaalis. lii may liggéey nii. dama ko doon pettaaw bi si sama yaay. dama dund fekk sama yaay di ko liggéey ak samay maam. ma donn ko nag. defe naa ni sama njaboot gépp ci lañ judd. yàlla itam may ma itam. ma ànd ak Serigne Fallou sama soppe bi. waaw. may liggéeyal nit ñi fii ba bitim réew te ku seetaan bitim réew soxna Degen bëgg fàllu dina xam ni kii am na fu mu aw ak man. kon daal seet kan bi doon laaj ci géej waaye nan jox ma numéro ku ko am ak yooyu yëpp yow la. ah ki yëngaluma dara de waaye yàlla bàyyiwu maat. yàlla bàyyiwu ndax maa ngi ànd ak yàlla ak yonent bi rek ak Serigne Fallou. ak Serigne Fallou waaw te li may def it gëm naa ni. nit daf may mag waaye doo ma ko dàq. déedéet te wutuma ci alal. ma am ci nit moo ma gënal ma am xaalis. macha allah nit nag mën na ma ci mag ci liggéey bi waaye doo ma ko dàq waaw ndax man sëñ Fallou rek sëñ Fallou rek waaw jërëjëf kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV bindal numéro bi nag benn numéro la de dina yenu lu 10 am na WhatsApp ah yéen ñëpp ci ngeen koy woo ci même numéro bi defal 77 024 46 56 77 024 46 56 soxna Degen Sow bëgg fàllu nga may bindal ci écran bi
nekk ci Géejawaay fi nga nekk ci Géejawaay fan la. maa ngi nekk HLM Las Palmas. boo ñëwee ba fi ndox mi di taa. waaw boo ñëwee ba foofu rek boo laajtee dégeen saw bëgg fàllu rek ñu wan la ko. ndox mi bu dul nawet ak yëpp dafay taa. waaw fii nii fi la ndox mi di taa noonu lañ ko tuddee. waaw xaar ñu wan leen mbedd bi sax moom ngeen gis nii kon yeneen gis fi ndox mi taa bu noor bi waaw dañ defar teewoo yi nag wala. waaw gis nga de lii la yàlla dogal fii rek waaw fii mooy HLM Las waaw. kër Rasoulaay Afrique rek nga may ñeme joxe adresse fa ndox may taa bu doon tubaab bi lijjanti nañ ko bu yàgg waxatuñ ko barke Rasoulaay soo dëgg numéro bi am na WhatsApp ba yow di nga nekk ci ligne bi lu bari. am na WhatsApp bu baax si kattanu yàlla ci mbaaxu yonent bi. kon waa diaspora bi dégg ngeen ko numéro baa ngi noonu bind bi leer na dijj na te li mu wax woo na heure boo ko kii rek nga kii koy xam naa nag yéen ñi nekk ay Chine ak Japon dëkk yi nga xam ne que oreille bi day kii rek ngeen bàyyil ko vocal bu yeewoo gis ko rek ak yu mel noonu façon yooyu soo dëgg kon daal mbir mi ñu jàpp ne am ndoon na daal am na ci. am ndoon am na ci bu baax. waaw ndax ku sa waajur di wax dem di seetal nit bay wax tur. defe naa ne boo liggéeyee war nga liggéey. ndax doomu mbott ndox du ko rey. waaw. yéen affaire yi ma xool ba. waaw bisimilah rahmaani rahiim ma fas yéene seetal seex. ci kattanu yàlla ci barke Sëñ Fallou. mën nañu seetal en direct. bisimilah en direct ci jamono ji nga ñëpp na ñëpp ubbi seeni xel ak seeni bët. barke Rasulullah ñu ngi may seetal en direct. Tektal TV. Mamy d'enfant ngi seetaan. soxna may jow a ngi seetaan man daal lu na xewal yi ñëw rek. bisimilah lii lan la barke Sëñ Fallou. Tektal. Cheikh ma sànni ci Tektal TV mu ni nga bare noonu yu lay xeex ci sa liggéeyukaay mu ni jàppal bàyyil mu ni loo yaakaar mu tas loo dugg mu am jafe-jafe àddina mu ni ñaareel bi nga war a passé fii waaye ndog-ndog bare na mu ni ndax da nga am ñaari soxna benn la am mu ni di nga am ñaareel seede yàlla ki ko seede ci biti la ko seede mu ni ñetteel bi ndax da nga am doom ju góor du am turu kilifa waaw sëñ Fallou ak sa mu ni sëñ Fallou di nga ko am te di nga ci am xéewal gu kawe sa njort mu ni ñaareel bi nga nekk koo xamee ne loo am day dem da nga koy joxe mu ni da ngay yor waaye da nga koy joxe mu ni xol bu rafet ci yow mu ni lu tax koo defal lu baax mu fay la lu bon Cheikh jërëjëf sëñ Fallou mu ni ndax da ngay waajalaat yoonu tukki ndax da nga tukki woon dem ñëw ndax da ngay bëgg a demaat waaw tukki waaw damay dem ko dikk rek waaw mu ni da nga taxawaat ci kaw yoon mu ni Cheikh borom wërsëg nga waaye dama xam leen de dinaa la ko xamal mu ni soo góorgóorloo tuuti dinañu la gën a dégg ndax am na looy waajal waaye sotteegul lu tax loolu mënut a sotti luy ndog-ndogam kon ñu bàyyi yàlla rek nga xam mu ni ndax da nga am daamar oto waaw am naa ko de waaw mu ni kër gi taxaw nag mais bëgg naa beneen bu ñëw kër waaw beneen a ngi taxaw waaye ndax kër gu taxaw da ngay am kër boo amee kër looy weexal taalibi sëñ Fallou bu mag bi ay kër laa soxla ay kër barki sëñ Fallou bëgg ma ne la da ngay am kër bu soobee sëriñ Fallou waaye oto bu bees day taxaw si sa tànk oto yu bees na ñëw kër yu bees soxna yi nag yaa ko wax moom sama yoon nekk Seex waaw xëccoo bi yaag liggéeyukaay bi lan ngeen di xëccoo place bi xëccoo jàppal bàyyil bi lii laay def doo def lii lan la man de xuma ko ma xëccoo amoo daamar doo nekk ci liggéeyukaay boo nekk mu am tuuti jafe-jafe si yow liggéeyukaay bu nekk jafe-jafe non man de Tektal moom Tektal ñu ngi kii de ñu ngi ci Tektal rek nekk si jàmm di ñun moom daanaka ñoo bokk di nga am waxuma loolu de di nga am place boo xamee ne di nga ci taxaw waaye di nga ci am mbég waaye dina am tuuti xaaral bàyyil jàppal bàyyil ci yow dégg nga waaw mu ni lii sa sarax da nga koy laaj waaw ku ko dégg rek nga defal ma ko dégg ngeen ko ci waaw mën nga ma génneel ñaari ndabal laax ngeen génne ñaari ndabu laax ak ginaar gu weex nga saraxe ko ginaar gu weex ñu saraxe sa wërsëg mënoo koo lekk waaye day jékki-jékki taxaw te jékki-jékki taxaw waaw fu nekk moom du yoon de moom na milliards yi ñëw ko donc déglul li ma lay wax barki Serigne Fallou Mbacké mu ni Seex di nga passé fii ci kaw li nga xamee ne yaa ngi koy xaar mu am ndes ci yow mu ni itam ñi lay soxla bare na say buntu dina ubbeeku waaw mu ni bëri na mu ni doom bu jigéen sa soxna da ko yor waaw bu ndaw waaw mën nga maa jëndal lam nga sarax ko sa doom ji lam d'accord lamu xaalis takk na lam yaa ko sarax takk na de xam ma yow yaa koy jënd sa xaalis déglu ma Seex li ma lay wax dañ ma ko wax dama la koy wax te duma ci ragal ci télé laa toog dama ne jëndal lam nga sarax ko sa doom ji jigéen ji wax jeex na moom problème kon naa ko amagoo sëñ Fallou bi ngay ñaan sëñ Fallou am na pare de am nga benn waaye dafa am beneen booy am boo xamee ne même bu dul sëñ Fallou turu kilifa lay doon est-ce que waaw masha Allah xam nga kan la xam nga ko kan xam nga kan la xam naa kan la nañ ko bàyyi mu tëdd sëñ Fallou barke Rasulullah bëgg Fallou man xama turi ordinaire yi dara laa ci waxul man moom ñu tedd ña rek laa bëgg di bëgg Fallou mais milliards yi gisoo ko de wala dina ñëw déggoo man la li sa ginnaaw mënoo koo lekk xanaa déggoo wax ji kon na yaatu sëñ Fallou rek sëñ Fallou rek barke Rasulullah kon dégg ngeen ko ngeen xool maire bëgg Fallou seet na ba pare bu baax a baax dama sànni jóge ci yow mu am lu jublu ci kii ci pétition
Petit Saw. waaw may sa bàjjan. ma wax la tuuti loo dégg. waaw nga ne bi nga takkee jabar yàggul. waaw Petit déglu ma. waaw am nga doom ju góor. moom ngay taawloo turu kilifa moom it ba tey loo ma ciy may. boo taawloowul góor teg ci jigéen di nga taawloo jigéen teg ci góor. yaa ngi may dégg. sa jabar borom wërsëg la. tubaarkàlla borom wërsëg la ñi ko bëggoon bare na dangaa xëccoo ba jot nangul dëgg gi. cam barke sëñ Fallou maa mën a seet. barke Rasulaay maanaam docteur yow yaa ngi taal kër docteur dëgg de. barke Sëriñ Fallou rek man rek dootuma seetandoo kenn. sama kii maa koy may jabar. waaw waaye nag am na ñaari xale yu jigéen yu koy bëgg yu muy bëgganteel. kenn ki dafa ñuul am taxawaay ak ki nga xamee ni dafa xees wala muy xeesal wax ma waaw wala déet. nangul dëgg gi. am na de. jërëjëf kon nag li ma la wax moo nekk kenn. la bu baax dama ni la kenn ki dafa xees wala muy xeesal. kenn ki dafa ñuul am taxawaay nan nangu li ma ko wax am na wala amul bu ma rus. am na. tafaar kàlla mu ne itam borom am nga waaye léeg-léeg da ngay jékki-jékki mel ni sa fit day tiit looy tiit. xanaa da dul def jàmm. liy dugg sa loxo. lan la ak yow da nga bëre ñu la yaakaar ñan ñoo la yaakaar. jaay taar la de waaw. waaw ñi koy yaakaar bari na. comme kat wuyul mu ne ñi koy yaakaar ñan la. ñi la yaakaar ñan la. waaw. bisimilah ba gars yi dañ ko wul na dañ koy dénk xaalis yi yëpp ay millions lañ koy dénk moo tax buy dox nii. nee naa ko bàyyi yor sax. ñaar ñëpp laa lay wax ku nekk am na wërsëg nga takk ko. kenn ki budul nit ku xees mën na xeesal. kenn ki dafa ñuul te am taxawaay nag ma déglu bu baax. waaye ñuulaayam ñuulaay bu rafet la. waaye nag bëri nga lu la jigéen ñi di topp. du ko jigéen ñi topp. jigéen ñi moom jox nañ la bopp torop sama doom. nangu nga wala déet. waaw kon ma arrêté foofu kon dagg na ay kon ñu la topp bëri kon baax na bisimilah barki sëñ Fall di nga ma jël ci suuf barki sëñ Fall. après nga ñëwoon ci bisimilah waaw waaw bisimilah waaw sama xarit bi moom dama koy sànni ndax moom na xam naa ni. du taalibe sëñ Fall waaye rab bi bëgg na ko sama rab bëgg na man sama rab a ko bëgg. waaw sëñ Fall rek. Tektal TV Ousseynou Ly ci Allemagne Sayer Fall ci Espagne Eva Ndiaye Traoré ci Espagne. est-ce que sama doom Sayer Fall Espagne. barke sëñ Fallou. barke Rasulaay. Jeena ba jabaate. waa tubaarkàlla sama góor. tiit na def nekk waaw. loo gis waa Enam Po. li ma gis doo ma bàyyee ma dem ci moom. sama góor. benn soxna nga yor. benn. kan moo lay wax waxu beneen jabar. wala yaa ko bëgg. dañ la koy wax bu baax tey. dañ la koy wax. waaye da nga ci xaw a ragale xel lu tax nga ragale ci xel. day gu tàkk lay daw. da nga ñemewul kay. mu ni ñaareel bi sa soxna dafa nekk koo xam ne da la ji teraanga. dëgg nga nangu nga wala déet. soxna su rafet xol. soxna su la yërëm yow. du la jàppale itam. borom xol bu rafet ci yow. moo tax nga xaw a am tuuti ndog-ndog xaar ci moom. waaye ñu ngi lay poussé soxna si waaye boo dawulee dëgg di nga ko takk. d'accord ma waxati la. moom rakkam dafa takk sax semaine bi passé. moom mi dañu koy poussé pour mu takk. da nga am itam doom ju góor ju am turu kilifa ba tey ma dikk ci yow. anamu. mi ngi fa nu mu day. ñaari semaine lay door a am ci àddina. mu indaale xéewalam mu nekk doom joo xamee ni da nga ko doon séntu lu yàgg te bëggoon koo am. bala du dëgg. maa ngi aj niveau bi mu gën a kawe. ma wax la ni doom jooju mën nga koo toppatoo bu baax. ci kattanu yàlla ci mbaaxu yonent bi. sa papa nga ko tudde waaye dafa indaale xéewal indaale jëmmu turandoom ci yow. barki Serigne Fallou ma lay xamal tuuti ci moom. dina nekk doom joo xamee ne dinañu ko dégg fu kawe bu dundee ak yow yàlla na dund ci barki Serigne Fallou. mu ni sa buntu dina ubbeeku xale bi bu demee bay toog te amoo lu ñëpp teg sa bët ma xàcce ma jël sama pettaaw def ci géej gi. taalibe sëñ Fallou bee la wax. bu dee bay toog day am lépp lu ñëpp bëgg moom lay am. moom lay am mu ni ndax dangaa jënd kër gu bees wala da nga ko bëgg a jënd. waaye amagoo ko. ma lay giital ni yaa ñëw ci kër sëñ Fallou. ku sa aajo naruta faju doo fi dugg. barki Serigne Fallou boo fi dellu siwaat ak sa kër ngay àndal. wala nga woo ma ni ma am naa kër ci amin bu yomb lay doon góor goo ëppanteel goo xamee ni daf lay da ngeen di seqante mu ni dina la wax waxu kër. mu ni itam daamar ju taxaw oto mu ni bu dee amagoo ko am na koo koy waxanteel te yaa ngi koy lijjanti. boobu ci mbébét la meer la réussir. man ngay waxal de
seetkat bu mag baa ngi nii barke sëñ Fall Fanta jàllal gaaw oto bi day am barke Serigne Fallou barke Serigne Fallou léegi mu taxaw sa kanam bu keroogee loo may man taalibe sëñ Fallou ah bu neexee yàlla waxuma la bul dugg ci ñaareel waaye soo mënee na nga teey giñ naa ci Allah ji Fall giñ naa ci Serigne Fall boo duggee ci ñaareel léegi nii du baax dana bëri tolof xaaral tuuti Tektal en direct non li des na nga def pub de kii après dina la jël hors antenne bismillah barke parce que dama bëgg ñëw ci soxlay askan wi ñiy seetaan nag ñooñu leen respect léegi Tektal nan seetal nan waa Tektal leen fi mbir bi nekk kon numéro baa ngi nii ci écran bi soxna Degen Sow bëgg fàllu ku nekk ci diaspora bi yokkal télé bi dégg naa nag seetam ku nekk ci diaspora bi 15000 francs la ñetti junni ci 15000 francs ñun nu koy waxee ci tukkuloor ñetti junni. ah loolu de dina ma téye. léegi bu dee ci réew mi junni di 5000 comme neex na nga dugal lu ko bu la neexee. bu jaaree Tektal TV. ci Cheikh Talif. waaw ma defal la bonus. ne dina defal bonus. ndax taalibe sëñ Fallou la. sëñ Fallou ma booleeg moom. te sëñ Fallou rek la ñuy liggéeyal. te sëñ Fallou rek la ñu barke sëñ Fallou. barke Rasulullah di ñaanal sëñ Abo Mbacke xalif sëñ Fallou mu yàgg fi loolu tànd ak wér sëñ Mountakha Mbacke yàgg fi loolu tànd ak wér sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaax ñu seetaan sëñ Abdou Karim li wax ci Tektal te ñëw. dafa am lu mu waxoon tuuti may ma. waaw Mbacke Balla dama ko fekk si kër gi ma ëmb sama sëñ Fallou ma sonn torop fukki at ak ñaar. ma gént ko mu am yu ma wax. ma dem ci moom la ma waxoon yëpp mu daal di ma koy teewal. daal di ni ma jàkk nag ni jàkk photo sëñ Fallou ni ma jàkk ñaari yoon. ni ma soxna si ma ne ka mu ne ma tànqal ndox nga jox nit mu naan aajoom faju kooku sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou sama soppe bi moo ma ko digaloon balay sa buri. Tektal rek lay seetaan kon ñu daal Tektal TV moom bëgg nañ nga ràññee ko bu baax ñaanal ñu si baax. wax dëgg yàlla sunum Tektal la. suñu Tektal la di kontaan naa waaye nag Tektal nag li muy for yow mi ko yor nag yàgg tax mu gën a for. parce que doxin moo rafet te ànd ak yar ànd ak tegin ànd ak xam nooy doxale ak nit ñi bañ am liñ bëgg xam liñ war a xam loolu yow yaa ko def moo tax mu lay ñaanal nga yàgg ci te àgg ci fi nga bëgg a yegg tostan yegg fi nga bëgg a yegg jërëjëf kontaan na yàlla nga fi yàgg tawul baax yàlla defal la sa yéene lu kawe njort daal ak wér ak mën a tal kontaan bu baax jërëjëf yàgg na li may wax yàgg na golf la ñëwoon ci jàngu soxna Mintu Caam Mbacke ma ñaanal ne ko balay sa damaa bëgg passé fii sëñ Abdou Karim kenn du moom balay sa buri sëñ Mbacke maaram yàlla na fi yàgg te wér sëñ Fallooy baayam te ko sëñ Fallou rek nag la ñu yaakaar est-ce que moo su lépp waaw gërëm sëñ Jili Fata Falilou gërëm sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallou ak ñoom sëñ Saliou ak Alaaji Baara ak ñëpp daal gërëm nañ ba ak soxna Daba ak ñëpp léegi soxna Degen yow da ngaa yor pétaaw yi daal kon pétaaw yi moo nekk nii moom da nga koy def mën nga ko maîtriser nga ko bii damaa dégg nga ne bii bu amee nit biiram di metti dafa am noo koy xoojee rek jox ko mu naan rek mën naa am jàmm nu mu demee di bii mooy kan waa bii nii xor la pétaaw yi xor la pétaaw yi xor la ñoo bokk benn maam ndax si géej lañ jóge te defe naa ni ñaar ñu bokk fa ñu cosaanoo kon ku ne mën naa faj aajo bu ne mën na faj aajo bii soo ko jëlee waaw am na nag luñ ciy boole ci kattanu yàlla suñu secret la nag waaw nga xooj ko ci ndox nga jox ko ku biir sonal muy góor di jigéen di mag di ndaw am na saafaraam su dee yàlla rek biiru jàmm rek la te yàlla ànd ci ndax nag lépp suñu borom a ciy ànd macha allah day wér péng ci kattanu day wér péng ci kattanu merci sëñ Fall léegi balaa ñuy sori li naan bu naan diwo baax na mbokk yaa ko wax ñoo am lu ñu seetaani te ñëw fa ñu jaar dama amoon ku réer ay fan mu dem yoonam
daanuñu ko sax teel a ñu ma kaa wax suñu ma ko teeloon wax xanaa dinaa ko teel a gis ba mu teel a sotti waaye ba mu ko yëgee ba ma ñëw fii si moom ginnaaw yàlla jour boobu benn fan lañ ci teg xale bi feeñee ba Kaffrine moo ma si jàppale laaj ma ay yéreem yëpp wax dëgg yàlla bi mu la laajee yére bi nu mu ko génnee bi mu laajee yére bi daf ma jox ay tettal ne ma naa jël benn yére bi ma xooj ko si ndox ma weer ko beneen bi ma jël ko ma lakk ko ba mu jeex tàkk bu soobee yàlla balaa guddi dinañ ci am ay nouvelles si la ñu woowee téléphone am kenn ku doon dem benn enseignant xam nga ne c'est pas évident di dem daal di gis xale bi ne am na feneen fu mu ko am na kii fu mu ko xàmmee mu xool ko bu baax mu ne waa kii mag bàjjanam de xamante nañ kii lu muy def ba fii mu woo ñooñu daal di man de gis naa diw fii nii si Kaffrine ñu ne diw boobu la ñuy wër ay fan boobu ba léegi kenn gisu ko maag moom de wax dëgg yàlla lii lañ dund mu jàppale ma ci bu baax génne ay sarax def lépp laaju ma dërëm yàlla rek a tax may wax ak dëkkandoo la ko defee waaw kay loolu daal laa dund bokkoo ñi dëkk ak nit am na ñoo xam dañuy kenn day dëkk seen côté ñu mel lu ko xeeb gisuñu valeur am mais bëgg fàllu moom gis ngeen valeur am bu mat sëkk bu dul ñun sax dañu di fi jaar chaque jour dañu wax ana bëgg fàllu ñun bëgg fàllu sax xamuñu ko woon si ni ñu koy seet si moo tax ñu xam ko ndax ñun dëggeen rek la ñuy wax soow mais bëgg fàllu moom si ñuy romb dañu ko laaj chaque jour rek si loolu lañ ko xamee tur boobu waa kon ñu jàpp ne mooy seetkat bu mag bi ak fajkat bu macha allah yaa gën a wér rek ca kaw ca kanam waaye moo fi gën moo fi wóor dafa yor fu ñàng ay xam foofu dama kaa ragal danga ko ragal ilaha bii foofu dama ko ragal bu yëngoo kenn du jege bu yëngoo kenn du jege kon baax na kese jërëjëf kon loo ko ñaanal waa gudd fan wér ak wérle moom ak njabootam baax na yaatu na ku am dara mu taxawu si day yeewu suba teel sax jóg ne yéen ñëpp saraxaleen ndox wala jox ñu ay tettal wax dëgg yàlla waa ay tettal waa te ñu nekk ci Tektal TV mooy kon tettal yi daje nañ kon daal bu ñuy wax dóorkat ak dóorkatu mart moom kii moom dañ koy jéggi dem fële te xam ne yaakaar du fi tase incha allah bokk ci waaw auzubillahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim déggeen sawde mooy bëgg a fàllu soo duggee sala bi sax da nga xam ne dafa bëgg a fàllu man nag jaar naa ci moom ci affaire réer sama benn dëkkandoo fii ci koñ bi sama doom la ci man mu àqi ma ndeysaan ne doom bu dafa réer ma ne kañ la réer mu ne ma ci soob ba léegi ñu ngi wër gisuñu ko man maa ko yóbbu ba ci dëggan mu am tegtal yu mu ko jox ne bu demee mu ne ko indil yëreem beneen yëre bi naka lakk ba mu jeex tàkk waaye bi ñuy laata tëdd ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla feeñal na ko wallahi azim yàlla feeñal na ko fii ci koñ bi la dëkk soriwuma waaw kon daal bu na diw baax na du dëkk mbokk yaa ko wax te moom dëkkandoo yéen ba pare waaw dëkkandoo bu baax la it wax dëgg yàlla ku mën a dimbalaate wax dëgg boo amee sa soxla nga ñëw fii bu ci yàlla àndee ci kattanam ak mbaaxam dina faju ndax am na ci laa biir daf cee laa biir nag da cee laa biir man mi jëflante naag moom mooy jox ay affaire sama njaboot xam nga njaboot moom njaboot la waaye macha allah te du ay baram seerut te macha allah yàlla mu ngi koy dimbali xolam bu rafet nag moo koy wallu ma koy ñaanal yàlla nag yàlla nag yàlla jàppale moo koy njabootam doom la ci man wax dëgg yàlla yàlla na yàlla barkeel liggéeyam yàlla na yàlla barkeel njabootam ci barke yonent bi yàlla na dund be ay njabootam awu ko dugal ko ci el plus yóbbu ko Màkka ci darajay Mawlana ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw barke sëñ Fallu balaay sa buri balax maaram alhamdulilah maire nga daam loo bëgg a dolli waaw macha allah damay bëgg a dolli mooy dama ay toog ak moom ay nit duma fekk waa bitim réew di ko woo ci sama kanam muy jëflanteeg ñoom wallahi azim duma juróom-ñaar fukki at yu manqué doo fen duma ko fenal li ma gis laa wax lu ma gisante moom laa wax lu ma dégg lu ma teg sama bët laa wax lu ma teg sama bët ak sama xel ak sama xalaat ak gëm-gëm gi ma de moo tax may wax waa bitim réew dañ koy woo wallahi azim di bëgg ci moom di ko mu leen di defal xam nga ko defal benn gisul dara du delluwaat kono maa ngi lay lakk pël de ma ne la kono wante loolu maa ko teg sama bët waaw kono noon wax dëgg yàlla kanko hay yimɓe lesdi gondi na mbaɗa jëflante kanko Degen Sow min o mi waɗi jëflante mom e ɓiyam e nder galle he tottami
leɗɗe mbaɗa uro sukam haɗa andi ɓesɗo kam woni sehil mum tan ko ɓesɗo balluɗo ɗum ɗum noon mbiɗa ñaago Allah yo Allah wallu ɗum yo Allah fewnu yo Allah tawtu ɗum ɗo lewru harande woni lewru julɓe yo Allah hokku en tawede mo wuure gaɗa mum kadi en ɓesde en ustake yo Allah jaggiran degen bëgg fallu yo Allah jaggiran ɗum man ɗo gandumi wiyete ko bëgg fallu min degen saw gandirmomi kono ko wetɓe ara ɗo mbe ana bëgg fallu ndax fimoy kadi bëgg fallu ko ɗo noon gandirmi kam wiyete bëgg fallu ɗum noon yo Allah jaggiran ɗum machallah ko ɓernde ne laaɓi machallah yàlla na ko suñu borom lafal cat man mun naa ne ci yu bëree bëri la ma dimbalee te bu si nekk gis naa si njëriñ ak solution bi njëkk moo ma gis bëggal ma boppam nee na man maay doomam maay taawam am sama benn rakk ñoom ibaadu lañ jëkkëram dafa takkal wujj déedéet man du ma ibaadu waaye sama rakk bi moom ibaadu la moom kese la sax si suñu famille mais ñun ñëpp ay taaliba Serigne Touba lañ yaa ngi comprendre léegi nag wujj bi ñëw liggéey ko yàq xam nga rek bu ñëwee duñu boole yàq jaxase moo jëkkër ji ba divorce nar a am bés mu ñëw fi yendu si sama rakk boobu ba mu ñëwee sama mag bi di waxtaan ak moom ne ko nañ dem fii am na benn maire bu fi ne mu xoolal la mu ne déedéet ñoom ibaadu duñu def yooyu kooku def ba sonn mu bañ mu fekk ma si kër gi wax ma ko te boobu ñu ngi doon xalaat nan la ñuy fexe ba jóg si problème am parce que mënoo sanc li ngay sanc nit ñëw ne dee dalee déjati bëgg a déstabiliser sa famille loolu ñun duñ ko nangu ba mu ñëwee nag si laa xëcc loxoom comme man am nañ kersa si man si laa xëcc loxoom ba ñëwee ma toog ak moom man ko taa déggeen ci de situation nii ak nii la demee moom ci boppam mu ne sama raq bi man dinaa tax bu sooba yàlla lépp lu war moom dina ko def te incha allah noonu la ko defee ba ñu defee lu ñuy def ba pare moom taa déggeen ba mu defee li muy def ba liggéey ba pare balaa une semaine lañ si teg sëy boobu daal di tas sëy boobu tas jeex tàkk sama raq bi am jàmm delluwaat place am moo jëkkëram macha allah fu mu toll nii ba amaat nañ doom bu góor fan yeneen ñaar yi nga tënk rek yi ci des yeneen ñaari benn bi sama côté famille jëkkër la sama magu jëkkër bu jigéen ak sama borom kër ñoo amoon ay problème taa déggeen moo génn lépp fan lañ ko def fan lañ ko suul si kër gi ak nan lañ ko defee te ba ñu demee Tamba ñun waa Tamba ba ñu demee Tamba ba ñu toppee tegtal yooyu macha allah kër gi léegi ñëpp am nañ jàmm waaw troisième bi sama borom kër dafa naqari deret waaye taa déggeen dina tax ni may naxtaanee toogal muñ jigéen nii lay defee jigéen nee lay defee góor dañ koy naxtaan day faj day seet dalay conseiller macha allah man ñett yooyu yëpp am naa ko ci moom macha allah yàlla na ko suñu borom lafal cat suñu borom may ko lu kawe njortam incha allah ku baax la ku yaatu ku diñ xam nga la mooy dignité dafa diñ taa déggeen macha allah dafa diñ kon daal seetam ak ñaanam prix amul prix daal jar lu wax jar na ko waaw déedéet du dóor kat moom wax dëgg yàlla incha allah yaakaar du fi tas ndax bëgg sëñ Fallou amul caaxaan sëñ Fallou Mbacke du caaxaan kon nag ku làqu si ginnaawam di ko mbubboo di ko tiitaroo doo def naka su dul noonu macha allah merci beaucoup. waaw loolu moom dëgg la moom ndaxte maak di diggéen dañoo xaw a jëflante ndaxte sama benn doomu belle-sœur moo réeroon léegi nag dañoo yendoo seet suba ba guddi gisuñu ko léegi ci laa ñëw ci déggéen expliqué ko ba ma ñëwee mu jox ma ay tegtal ba ma defee tegtal yi ba ma waxee da ngay jël yërëm benn bi nga xooj ko benn bi nga tay ko nga lakk ko avant ñu koy tay bay lakk bi ma koy lakk ci lañu seen xale bi di yegg si te fekk dañ koo yendoo wër ba guddi gisuñu ko presque ay minuit 1h la xale bi ñibbi si moom daal ba ñu defee tegtale ki yëpp moom macha allah déggéen daal moom moo ngi noonu mën na faj mën na seet te du naxekat du la déedéet man ñëw naa mu defaral ma lépp fay ma ko dërëm wax dëgg yàlla ndax maa déggéen fii boolewuñu yàgg nañu démb la tey doog a ñëw yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay mu toog ba ay njabootam aw ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon daal yaakaar du fi tase incha allah déedéet yaakaar du fi tase du naxe du kii li mu wane moom ni mu mel nii noonu la mel xool bi moom moo raw Malick kii perkaal macha allah waaw jërëjëf Adja déggéen bëgg faal nag su ma ko laajee dinaa ci sawar ndax man bi may xamee ak moom sama doom mooy xaritu doomam ñuy ànd di jàng di wàcc muy jàdd këram di fay yendu ba heure gont jot ñu dem gont mu jàpp ko comme doomam taalibe sëñ Fallou la bëgg ñëpp a ko bëgg ndaxte ni mu bëggee doomam yi noonu la bëgg xariti doomam yi man mii mu jàpp ma doomu ndey su ma jaaxlee damay ñëw ci moom
te lu ma wax ci pitaawam bi ma teg ci sama bët musuma wax loo xam ne nii teguma ci sama bët lu ma wax rek teg naa ci sama bët su ma amee sama problème ñu waxtaan seeg moom jàppale ma ci li mu man lépp ba sama aaja faju sama xol sedd na guy ci moom li muy def yàlla na ko yàlla barkeel yàlla ni mu bëgge xale yi yàlla na yàlla dund ba xale yi fay ko mënuñu koo fay sax waaye ñu dabal seen asaka yéene sama doom xaritu doomam la daf kaa bëgg ba ñëpp xam ko mënuma sax aw si déggeen su ma ci waxee sama xol dafay sore yàlla na yàlla barkeel di fekk si sama rakk ji aka gore aka baax li ma mun a wax ci moom bëri na Sow góor la yaaram la man li tax mu gën maa neex dafa nekk jigéen am jom gérer njabootam ci biir këram demul dikkul kenn xamalu ko dara Sow pour la jéere zéro faute kii li ñu mun a seede ci moom bëri na muy jàmbaar di ko mun a dimbale njaboot koñ bi fii ku fi jàq fii la jëm si pour na rasulullah kurus laa yore ak njàpp ku jàq fii nga jëm si moom mu laa biir bëri yërmande ci njaboot Sow ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga xéewal yàlla gën a barke métier mi ndax métier mi dafa laa biir def ñoo ca dimbale ñun dëkkandoo yi def ñoo dimbale bu baax a baax a baax kon daal du dóorkat jàmbaar la ci mbir yi jàmbaar la macha allah bëri yërmande li ma la wax te li may wax wallaay du caaxaan nee naa la kurus laa yore ci njàpp laa jóge jàmbaar la elle est brave yal na yàlla guddal fanam yal na ko suñ borom bàyyeeg métier mi yàlla bàyyi ko njabootam ba xale yi teral ko elle est brave femme bi taxaw maa la wax lii man sa yaay jërëjëf soxna Degen Sow bëgg fàllu gis nga sa waa koñ di ñoo ma gis ñu romb ak équipe bi rek ñu ñëw ne dañuy témoin si maanaam ñiy témoin sax ñu ci bari nanguwun seen kanam feeñ ndax kii mais dañoo gis ne maanaam fii daanaka rôle sapeur pompier nga fi def ku fi jaaxle guddeeg bëccëg ku ne bu ñëwee aajoom faju ci lim bëgg ci xale yi fii def bac ñii def BFM ñii def ñi réer côté réer moom xam naa moom kenn dootul réer ci réew mi communiqué moom dañ koy bàyyi ci rajo yeeg télé ak kun sàcc bagage sama yëpp yooyu da nga koy lijjanti ñii loo leen di wax yaa ngi leen di ñaanal sa dëkkandoo yi waaw ñii nëbbatu na jëru ngay tudd seen tur gërëm leen aw Cheikh du ma tudd turu kenn parce que ñoom awma lu ma leen di fay ndax nga dëkk ak nit muy liggéey nga nekk koo xamee ne iñaanoo ndax mënoon nañ ma romb dem feneen ndax jamono ji tey ki la jóge da lay xeeb waaye sant yàlla nag kenn xeebu ma ci ku ci bëtam xonq mu fëgg sama buntu kër dugg kon mënu ma leen a fay ci mag nag ba ci xale maa ngi gërëm waa koñ bi ñëpp bàyyiwuma kenn sama am di jàmm yëpp maa ngi leen di gërëm ndax nag su ma leen doon nax kon duñ fi dugg su ma naxee kenn dootuma nax ñaar su ma naxee kenn dootuma nax ñaar ndax nit ñi am nañu fulla am nañ fayda Cheikh te ku ci nekk nag xam nga ku lay nax ak ku lay defal waaw kon nag ma leen di sant biir wax bi ñu naan lakk yére yeeg yooyu lakk yére yi mu mel ne ku lakk yére yi rek say mbir baax wala yu mel ne nu muy demee la am loo ciy boole xanaa lakk yi déedéet Cheikh lakk yére kese mënut a baaxal mbir nit lu la yàlla may demal lakk yére taxul da kenn feeñ dëgg la nag liggéey bi di nga laaj ñaari yére xale bi waaw soo ko laajee ak ku mën a réer suñ la ko indilee yaa xam say mbir te nit ku nekk sa secret yaa ko moom su ko defee ci kattanu suñu borom ñu def rek li ñu nga xamee ni yàlla moo ñu ko may ak maam yi suñu ko defee joxaat la ko nga yóbbu ko ni la boo koy taal nag ma woo su la woowee am na leneen looy def li ngay def mooy waral tax bi muy tay ak bi muy taal balay jeex nga am nouvelle ci barke sëñ Fallou macha allah léegi bu dee am na kuréel ku dundatul ku dem ci gaal yi wala yu mel ne seet bi noo koy gisee foofu waa Cheikh kooku dañ lay wan lëndëm ndax nit gaañu na màkk li may wax tey jii am na ñoo xamee ne bu ñu ma seetaanee xam nañ ko ndax ñu ngi fi tout près wujjam dem na màkk mooy ci mun na gi tubaarkàlla ñu toog dégg mun na gi gisuñu ko mu ñëw ma jeex ñaari yoon ma ni ko man de sa wujj wi gisuma ko dafa nekk ci lëndëm mu ne ma lëndëm mooy lan ma ni ko ku dee wala koo xamee ne dafa nekk fu lëndëm mu ne ma man loolu mënu ma ko gëm ginnaaw yàlla ma génneloo ko ay sarax waaye xam naa ni xel mi demul dëgg la nag am naa sama beneen càmmiñ boo xam ne bu jàqee daf may woo bu ma jaaxlee dama koy woo ma woo ko ma wax ko turu ndaw si mu xool mu ni ma li ma njëkk a tontoo laay wax barki Serigne Fall yow soxna Degen koo gisul man mënu ma koo gis ma ne ko kay yow alxuraan ngay liggéey man danaa liggéey alxuraan waaye ci kaw may defar ay téere yow alxuraan ngay liggéey xoolal ma ko ci alxuraan ba mu ko xoolee mu woowaat ma kooku mi ngi toog mu ne ma kii gisuma ko dafa làqatu wala mu ne fu lëndam ma ne ko wax naa ko waaye xelam dalul mu wax sarax yi muy génne ma moom si boppam moo tiit ba ni ma sarax yi waxoon nga ma ko ma ne ko lu ma la wax doomu aadama du ko teggi nee naa la nit daf may mag waaye du ma dàq sama liggéey seetkat bu mag
barki sëñ Fall. kon dégg ngeen kon ñi jóge Europe ñëw ñu sàcc seen i pochette réer ànd ak carte d'identité bi ànd ak passeport bi yooyu yëpp buñ la jotee rek mën nañ amaale jàmm. si bu ci yàlla àndee. bu ci yàlla àndee. ñu def rek yëfu maam yi ndax ñun yëfu maam yi rek ñu fi tax a toog. léegi comme sàcc nag muy wër sàcc beeg li ko sàcc tamit boobu mu ñëw da ngay dégg am ku naan bu amee ñetti fan mënatuma ci dara bu amee téeméeri fan mënatuma ci dara yow sàcc moom noo defa moom déet ndax sàcc dafa am waxtu dafa am heure seex ndax man dóoruma marto kenn te bëgguma kenn wër ma ci lu dul dëgg su ma nit di wër na ma wër ci dëgg masha Allah xam naa loolu ci yow am na loo xamee ni moom buñ fa eggee wala nga ñëw ma xool mënuma ci dara laay wax alalu àddina du tax ma fen fan lay toll mënatoo ci dara ñaata waaw buñu am na foo xamee ni buñ fa eggee rek dinaa ko wax incha allah jërëjëf numéro baa ngi noonu ci écran bi soxna Degen Sow bëgg fàllu léegi dégg naa dafa yor béjjën boo xam ne que boo setul doo dugg ci kër gi béjjën baneen boo xam ne que bu rab la boo xam ne que tamit bi jëm ci wàllu nitu guddi ñen naan ko dëmm jaar ci dugg parce que da nga taxaw naa nitu guddi am na petit day dox ba 2 heures du matin loolu dana ko kii moo tax nitu guddi moom ba wolof yooyu tam mu réeral ñenn moo tax da nga naan dëmm ba li ba ñu ngi leen di jëw ba doon jëm ci ñun daal déedéet fii rëbb nañ soo kuñ fi laaloon bàyyi nañ la barki sëñ Fall kon dëmm yi maire bay wax de man waxuma maa wax léegi béjjën bi jëm ci rab nga xam ne que rab moo sonal ñu bëri am na sa benn doom baay bu nekk Espagne rugi sow moom rabay problème am tubaarkàlla ku rab am na ci ñu koy defal tubaarkàlla waaye lii pour pettaaw bi ak kër gi moo ko moom bii pettaaw ak kër gi waaye am na ñoo xamee ni tubaarkàlla toog nañ fi ay at am na ku tas am fukki at ak nangam sëyul gannaaw yàlla ba ka rakkam indee ci man tubaarkàlla ñu seqoo ko maa ngi sant yàlla masha Allah ba mu ko defee dafa ma woo fajar ni gis na luy tàkk génn ci moom naan ko bàyyi naa la barki Serigne Fallou ñu toog it amul weer ñu takk ko tey ma nga ne di sëy ba am ci doom bu jigéen kon li may liggéey ñeme naa ko te defe naa ki ma booleeg yow it liggéey wax na la waaw wax na la ci man fu ñu jaar ci rab moom def na ko topp na ci at def na loolu te bette moo waral muy kii ndax dama am fu ma aw ak moom du tey yàgg na démb la defe naa booy boo man sama digg ak moom laal na fukki at ak juróom di tekk waaw wala lu ko ëpp waaw te defe naa ni foofu yëpp ci jaar nañu ci rab jaar nañ ci leneen jaar na ci leneen waaw leneen ak leneen kon nag loolu am na fi ci kaw nag lépp yàlla rek antul ko ndax yàlla mooy nangu ci kattanu yàlla am nañ bu amee ku baax dañuy bëgg kenn bañ ko xam mais kii moom day yaatal ne ni ko nit ñi xam pour mën a jariñ léegi moom béjjën bi laax nit ki bii mooy bu rab bi waaw ci kattanu yàlla pour ci kër gi déedéet bii ci kër gi la bu excès la ca war ñun ñoo koy liggéey teex te liggéeyoo ko sa liggéey bi rek nga mën a xam waaw kon baax na déet ñi seetaan bés bu ñu excès ngeen bàyyi xel la dafa yor fu ñàng foo xam ay xamb la foofu nangul ñu dem fa lay dem di defi yenn ci moo tax mu ne ma nan yem fii rek am nañu place su liggéeykaay di ko sant suñu borom bu baax waaw waaye nag du lépp nga mën a wane ci télé waaw li itam mooy pour itam ñi nga xamee ni ñu nag moom a dëkk mënuñu leen daw ndaxte ñu nag moom a dëkk waaye nag yàlla may nañu mooy ñan ci dëmb yi waaw ñu di leen aar waaw léegi xeetu ibaadu yi weddi naan dëmm amul nag nan ñu ñàkk rek lañ koy jiñ yooyu non Cheikh loolu am na ndaxte suñu borom daf leen waxoon pour mu defal leen ay béjjën bu ñu deewee mu yóbbu leen àjjana ñoom ñu bañ ne nañu bàyyi ñu sëgg ci nit ñi bu ñu deewee dem safara kon am na te ku ni dëmm amul dalaa jàppul Cheikh ku dëmm jàpp nga xam ne am na ci kàttanu yàlla ci mbaaxu yonent yàlla nañu yàlla nag musal ci ñoom ndax seen ku ñu war a laal sa suux rek dinañ ko laal yàlla nañ suñu borom musal ci yàlla musal ñuy léemu rek di jàng yaasin ba foofu laa bisiroon bii nag bii moom samay bagage la maa ko moom maa koy téye yaa koy téye waaw li ci nekk maa ko xam li muy jëriñ it maa ko xam bii nag moom it képp koo xamee ni yaa ngi ci jafe-jafe ak ku ñu laal ak ku ñu jàpp ak ku ñu liggéey am na lu ñu ciy laal bu ñu la ko wiccaxee ci kattanu yàlla waxuñu la dina dañ léegi waaye ci kattanu suñu borom même nitu guddi bu la laalee nii nga waaw ni daal nga koy def waaw ci kattanu yàlla ci kattanu suñu borom lépp mën naa nekk daal waaw tegtal daal fi la lépp di feeñe waaw ndax bi ñi nekk Europe moom nu mu koy ku bëgg ku leen waaw nu muy defee même boo leen bàccul am na loo leen di defal ci kattanu suñu borom boo ko ci boolee def ko ci laal ko ci moom mi ñu sangoo ko tubaarkàlla lépp li ci nekk Ousseynou Ly Mami d'enfant Sayer Fall Dieynaba Diabaté Efa Ndiaye Traoré Fat Diop Amir am na ñoo xam dana war a doon milliardaire ci lu gaaw sax ay Rugi Sow ak kan bari nan de ay Malick Jité Grèce bu jéy ñi bëgg tegtal daal dafa bëri ñun daal ñi ngi fi toog waaw ànd ak yàlla yonent bi ak sëñ Fall joxewaat numéro bi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw ci biir Tektal TV soxna Degen Sow bëgg Fall
77 024 46 56 77 024 46 56 numéro bi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp boo ko message mu yéex a tontu dollil baneen dina ko gis boo ko woo mu yéex a jël dollil ndax lan ñi muy waxal day bari te àdduna la tee koo xam ne que da nga bëgg nag say bagage wutal sa GP rek mu jox ko ni mu jox ko wax la ni nga koy utiliser ngeen dugg ci kii bu baax a baax a baax dégg naa da ngay dëddale waaw loolu de am na fi itam ñoo ngi koy def de ak itam ku ñu dëddale itam ñu ngi koy dëddale tamit parce que am na ñoo xam ne dañ topp ci jëkkëru jàmbur ba pare ñëw ne sama kii dafa maanaam mel na ku bëgg a génne jabar ci yoo am yooyu moom sa seet la koy wan doo ci lamb loolu boo ko gisee ci sa seet ñoo ngi koy def it am nañu luy jëndi dëddale ñu ngi def it itam di dëddale ñoo xamee ni itam dañuy topp jëkkëru jàmbur bëgg yàq sëyam wala faru jàmbur waaw ndax léeg-léeg nit waxaaleeg nit ba nga xam ni lenn desul lu dul takk mu génn jigéen jël ko bëgg ko këf ci loxoom ñoo ngi ciy def suñu kemtulaay kàttan ni ñu ci yàlla may parce que jigéen ñi duñ mën nga présenté léeg-léeg ñenn ñi quoi parce que seen xarit yi la naan moo la ni même bu dul sa xarit sax jigéen la gën a xam ku baax waaw ñoolu itam ñu ngi ciy def kemtulaay kàttan waaw ci kàttanu yàlla kon mais koo xam ne que dafa nekk bitim réew nag doomam xam nga fële sañ-sañ yi bokkul daal sañoo jël sa doom rek def lu la neex léegi doom ji nar laa toppi ay ñu yàqu di mandi di kii nga bëgg ko dëddaleeg yu bon yooyu mën nekk mën na nekk bu baax tubaarkàlla barki démb rek liggéey nañ si waaw ñu koy sant yàlla ndaxte ñun dañuy liggéey fii di ko wax GP muy yóbbu dem itam ci fi ñu war a def lépp ndax fu nekk ak li nga war a def gàllaaj déedéet du jël temps ci kàttanu yàlla parce que xam nga man lan moo ma neex ci nit damay fu ma toogee nit damay kii natt sa degré ragal yàlla maanaam moom dafa melokaan boo xam ne à chaque fois day wax dund lu lew bëgg lu lew du ma def lu mu mënul bëgguma nuru kii est-ce que comprendre maanaam ci ba yàlla xam na ne émission bi ñi témoin ñoom ñoo sàkku témoin seen bopp te dañ leen romb rek ñu ne léegi ne ñëw wax si façon yu mel noonu boo xool moo tax ñu bëri bëgg ñuy seen kanam feeñ ak yu mel noonu nit nag man boo ragalee yàlla rek damay jàpp ne loo wax rek di nga ko kii te ragal yàlla googu lan gis ci moom di ñaan yàlla kon ku fi ñëw sa nga am lu kawe njort ñun nag kuy def résultat bu la neexee laajal milliard ku du suñ xarit nga liñ bëgg mooy ku jëriñ nit ñi rek te bañ leen a lor daal bu baax a baax a baax léegi waaw waxal fi nga doon waa Cheikh loolu nga wax moom bu dul tegtal sax man loolu laay demee ndax man nit sax dina ñëw doo yor dara am soxla ma jàppale la te yàlla tax te tey jii bu doon lii tey jii dama ko yëgle kër gi day fees man du ma ko yëgle waaw ndax tubaarkàlla laas gi ma dëkk ba ci kaw tubaarkàlla macha allah bare naa ñu ma fiy seqal man nag wanewuma waaye bu doon rek alal moo ma tax a jóg kon nekk naa milliardaire dëkk naa kër gu rafet ndax tubaarkàlla nit ñëw na indi enveloppe di ma sant liggéey la ma sant du ma ko liggéey ndax as xaalis du neex ndax sama yaay da daan wax ma lu am importance nga am téeméeri junni nga am téeméeri nit a ko gën man ma am nit moo ma gënal ma am waaw léegi soxna Degen Sow bëgg fàllu kii bi ñu bëgg a ñëw directement mooy seet sa degré seet parce que dafa am seetkat yoo xam ne damay invité jigéen ma bëgg a xam sa degré seet yow yaa ngi coupe du monde seet wala ligue des champions seet wala coupe Cabral seet maanaam parce que am na seetkat yoo xam moom li ni def mën naa ko yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi lijjanti muy kayit yaa ngi jàpp yoon góor ñu ne ko jigéen ñi la gën a bëgg jigéen ñu ne ko góor ñi la bëgg xeet yooyu seet ba tudd tur yaa ngi koy def ba léegi wala déedéet ndax bëgg siiw du tax ma fen du ma tuddal kenn tur waaye li ma yàlla woon maa ngi ciy gis di ci wax. mas nga seetal nit pare mun a gisoo su ma seetal doomu aadama barki Sëriñ Fàllu mu ni ma gisoo ma ba barki démb nit Espagne la jóge fii la toog barki démb timis fi la ko fekk barki Allaaji Fàllu bakkanu sama doom ji ba ma ko seetalee pare dafa ni jàkk ki mu toogal kenn mosuma seetal ba wax ma lii am na koo xam ne Amérique la ma woowee benn nganale laa nekkoon fii ba ma ñëwee seetal ko sama doom a ngi toog ki togg añ bi dafa ni ma nit mosuma seetal mi ngi may dégg ndax fii la toog mosuma seetal ba wax ma lii nga wax dafa leer nañ nga ubbi sama bopp macha allah tubaarkàlla lii daal laa bëgg kon dégg ngeen ko kon kuy waaye nag tuddal kenn tur bëgg siiw du tax ma wax ko de tuddaluma kenn tur ci barke Sëñ Fallou waaye daal xam naa ni ku ñëw fii ci barke Alaaji Fallou sa aajo dina faju kon daal doone yaa fi man mais d'accord nga ne kenn mënu la ci waaw kenn seetkat yi moom kenn mënu ma kenn mënu ci kattanu yàlla ci kattanu yàlla bu dee yàlla am na seetkat yoo xam dañuy mën seet rek ba pare au lieu que ñu yem ci ñu dem duggaat ci yeneen yow yeneen yi loo gëstu la lu la dab la wala yëpp nga boole doon rek lu jëm ci ñaan ak sarax ak yooyu lépp dama koy def te dama ko doon te itam mu nekkit loo xamee ni sàccuma ko ndax man Ndar laa dëkk maam Kumba Bang mooy sama maam ñun xamuñu lu dul dex gi ak géej ñun doomu dex ak géej lañu
tubaarkàlla macha allah. dikk naa tamit da ngay ñaanal ay mbër ak yëpp da nga leen sax du ma tudd tur mais du ma tudd sama doom yi. ndaxte ku ci soxla fii nga jëm si koñ bi xam nañ leen gis nañ leen. tubaarkàlla waaw may sant yàlla rek nag te itam ma ciy sant suñu borom. ku ma ci seqal rek bu soobee suñu borom da ngay am ndam ca biir stade bi boo paree. ñi nga àndal wala ñoo may woo ni ma diw am na ndam. boo eggee sa kër nga woo ma. ma koy sant suñu borom. dégg naa da nga yor sangat yu doy waar cangat. maa ngi sant suñu borom de. cangat ubbeeku ak kaaraange. seex. waaw. fii de mooy daara sëñ Fallou lépp a ngi fi. lépp a ngi fi loo wuti rek. boo egsee fii sa aajo faju bu soobee Serigne Fallou. lépp a ngi fi bu ci yàlla nag àndee. bu ci yàlla àndee ndax lépp nag dañu koy jël rek. do tegaat ko ci loxo suñu borom mi ñu may. ñu mën lépp ndax ñun xamuñu mënuñu yàlla rek. ku bëgg a tukki nag dem bitim réew ak ku fa nekk bëgg kayit loo ko mënal. ku bëgg kayit it dañuy jokkoo ak yow rek ci kàttanu yàlla def loola say sarax. waaw seet liñ ci mën ñu def ko ku bëgg itam koo xamee ne wax nañ lay sarax. am nga ku la defal nga dem def ko soo wóoloo te yàlla rek tax nga joxe ñu defal la. waaw parce que dégg naa yow da nga ragal yàlla gi dafa àgg ci ku ko nar a sonal rek mu ne la wutal sa mbokk mu la defal sarax yi buy kii nag moom mu defal la ko léegi tamit am na bu mu doon wax ci def ngeen di am xel boo ni def loo te nit sarax ñu ne la sarax yi 30 000 la ci gàttal nga jël 30 000 rek jox ko day mel ngaa yónni mag waaw ngeen am xel tuuti daal yónni ko mu xam ne ku dem marché ba nag wutali la ak yooyu ci neen tamit waaw sa bëgg-bëgg tamit da ngay def nit da lay sant sarax nga dik ko defal nga mu ni la calculeel ma nga calculeel ko li nga ko wax fa lay yem kepp nit di la liggéeyloo nga jóg di dem mu ni nga ni ko lii wag lii ngay def xalaatul sa paas te léeg-léeg boo guddeewee da ngay jël taxi ndax yoon yu neexul waaye ku ci mel ni man alal bi jarul dara ma am nit moomu ko gënal nit moomu ko gënal kon ngeen bàyyi xel tamit yéen ñi nekk bitim réew léeg-léeg pour bu leen di seetal parce que ñaar dafa am nit ki bu la woo di la seetloo boo tëbee rek ne ko 15 000 yi na dugg ba pare léeg-léeg day nuru bëggee te tamit benn côté day signifier bëgg am fulla léeg-léeg tamit am nit yu baax yoo xam ne que laaj leen xaalis sax avant du rafet léegi da ngay bàyyi mën nañ laa dugalal lu ëpp sax li nga war a seete léegi tamit am na ñoo xam ne tamit duñ ay gor dan lay seetloo ba pare ne la waa xaaral maa ngi dugal boutique tëj ni xaaral jaare fa rek fàtte loolu bare na lu mu ñuy dal seex man mii di wax ak yow am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi tëdd sama xaalis parce que dañ naan la su ma génnee wala damay liggéey bu ma wàccee doo ci jotaat te bitim réew du Dakar te itam alalu àddina jarul kare doomu aadama man nag bu dee alal ngay xaar ma woola doo ma dégg léegi Effenberg yi ci dëkk bi nag bëgg jëkkër bu gaaw jigéen ñi ba sëy yi mën nga leen jëf cangat yu gaaw ñi ngi sangat de tubaarkàlla te kuñ ci seqal rek yàlla may la ndam muy bëgg jëkkër ñi ngi leen di sangat yàlla di ñëw ci kàttanu yàlla ndax yàlla moom moo yor waaw léegi ñaar ñuy sëy nag doom tëleen ak koo xam ne da doon am doom ba mu yàgg mu taxaw bëgg mënatul am doom ki dem boo njaay rek jaar naa ceeg nit koo xamee ne da doon am doom dafa am doom mu taxaw ñu indi ko fi mu jóge ba Kër Massar sant yàlla itam ba ma jàppanteeg moom am na doom ju góor barki démb la doon ngénte su ma sama téléphone jógee wan la ay photom sant suñu borom rek noot nag noot ak nopp ñu ngi ci rek koo xamee ne bëgg nga sa jëkkër noblaat am na looy raxasoo am na looy sóoroo am na looy def sa kanam lépp a ngi fi boobu sa jëkkër bëgg la daal bu dee dafa am rek mu ni ñàpp si yow mu yem ci yow waaw gis nga kon mooy ko bañ wujj déedéet pour comme ni diggante boo xamee ne waa ji daal du neex waaw pour nag waaw lépp a ngi fi daal maanaam nga bëgg Real ñu bëgg Barça nga bëgg Sonko ñu bëgg Macky nga bëgg Modou Lo ñu bëgg Balla Gaye ki ngay seetaan Walf ñoom ñu seetaan TFM nguur yi naqaree déggal daal lépp a ngi fi Cheikh lépp a ngi fi ci kàttanu suñu borom léegi nag ku yëngu ci concours nag xeetu magistrat ay bac BFM ENAM concours xeetu concours yu mag yi quoi loolu day Cheikh waaw liñ ci yàlla may rek lañ ciy def waaw ndax nag duñu ni mën nañu waaye ñu ngi teq ak nit ñi di ci am ndam daal ngóor nag di nga ko faj góor moom duma ko faj. doo ko faj bëgg du tax ma fen. bëgg du tax jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag di nga ko def. waaw kooku duma ko faj. kooku doo ko faj déedéet. yow daa mel ne faj yi mënoo ci dara kon. déedéet yooyu ñaar duma ko faj. yooyu. waaw yooyu moom du sama liggéey nit ki liggéeyam nga sa liggéey ngay jël. ay ñoom ndoxu cité ak hémorroïde yëpp sa yoon nekk. yooyu duma ko faj. yooyu du sama liggéey ba tey. yow daal wàllum faj daal rab nga ciy lijjanti. ak mbirum sëy. waaw ak mbirum ku sa sëy am problème. ak mbirum ku bëgg sa waay topp la. ak mbirum ku bëgg sëy ak mbirum ku feebar ak mbirum ku réer. ak yeneen ak yeneen ak yi ci biir ak tot liggéey. toj liggéey ak nga ci. ci kattanu suñu borom. ñaata fan mu dégg. du ma àppaluma kenn. waaye xam naa ne maa ngi koy def di ci am ndam Cheikh du ma wax loo xam ne boo liggéey ñu ne yaa ma waxoon lii. wala tegtal laa la déglu lii nga waxoon. ndax tegtal day dem fu nekk te nit da ngay wax loo xam ne bu ëllëgee boo laloo sa ndeyjoor bii. suñ la laajee nga waxaat. léegi ku nekk bitim réew nag am diplôme yi mu war ba pare bëgg a jiite ay tubaab nag ñu koy xeex boobu loo ko ci mënal pour mu dëgër dem ci kaw maanaam mu gis moom. da nga koy booleeg ñoom rek Cheikh. loolu leen boolee daal am na nooy def nga def leen say ñu booloo. ci kattanu yàlla aw nañ fi awati ci ak ay nit di ci am ndam ci barke Sëñ Fallu.
football kat dëgg bu bëgg a dem ci club yu mag yi di toj football loo ci mën. seex boobu moom duggaguma ci. waaw ndaxte même am naa sama doom ju ma jàppale woon ba mu dem foofu. waaye ba ma waxee dama ni ko ki lay jële fii dina la yóbbu. ba mu eggee foofu dama ni ko man mbirum football bi dugguma ci. mais léegi football kat bu doon dem ci ñaari club comme Real woo ko Barça woo ko mu bëgg dem fenn ni la xoolal ma ñaari club yi bu man na nga koy wax bi ci gën. di nga ko wax bi ci gën. incha allah ak sarax yu mu laaj. incha allah ak sarax bu ko nangoo def. ak defar yaramam pour bu demee ñu teg ko ci kaw. bu demee ñu waaw loolu itam mu ngi fi. ak neex entraîneur bi kon waaw ci kattanu yàlla boole leen xol yi àndoo xol da nga koy boole. waaw loolu itam mi ngi fi Cheikh. ku falu bu bëgg a falu njiitu réew nag mën nga ci dara. déedéet Cheikh dugguma ci mbirum politique te itam du ma ko def. doo ko def déedéet. mënoo fal. déedéet mënuma fal kenn yàlla mooy fal doomu aadama. mais ëllëgu Sénégal jàmm rek nga gisoon. jàmm laa gis ci kattanu yàlla. waaye leeroon na ma moom ni suñu président day teggi tànkam. du bokk ci 3e mandat bi wax naa ko samay doom fii. kon du pexe da ci génn bu déedéet moom dafa jëloon décision bi avant. wax ji moo bare rek wax naa ko fii samay doom. ni day teggi tànkam. waaw ci kàttanu yàlla. léegi 5e président koo gis. waaw gisuma gën kenn ndax ki may àndal ak ki may wuyee ak ki may wan may gis. dafa ni ma bu ma ci wax. waaw bu ma ci wax te kooku lu ma mos a wax teg naa ci sama bët waaye. lëndëm na daal. lëndëmul dafa ni ma carrément bu ci wax. waaw bu ci wax. parce que itam coow li des na. coow li des. njaw des na xam waaw. mais léegi Sonko dina doon candidat wala du doon candidat. ah Cheikh man nag du ma dugg ci. doo dugg foofu déedéet. waaye daal xam naa ni des na. des na coow li des na. des na itam rek daal laa la mën a wax. Karim dina ñëw Sénégal wala du. ah ba tey du ma dugg ci loolu dafa ma ne bu ma dugg ci politique. bu ci dugg waaw. dafa ni ma. tapp ne ma déggeen ma ni ka mu ni ma bul dugg ci waxu politique ba ma ni la waxal. te ki may wax nag. dee sax su ma nee diw day dee bu ma toogee dañ may woo ni ma diw dee suñ ma rombalee jaat bu soobee yàlla dinaa gis néew waaye su ma nee tàpp ni ma yàq ni ma politique bu ci waxagum ba ma jox la nga wax. ba ma ni la waxal moo tax du ma ci dugg. waaye dama ni la njaw des na xam. njaw des na xam coow li jeexagul la. kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax soxna Déguène Sow bëgg fàllu léegi bayre nag ku bëgg bayre bu saf sap. waaw tubaarkàlla itam ñoo ngi fi itam. mu ngi fi rek. bayre waaw bayre mi ngi fi. tubaarkàlla saf sap sax. bayre bu saf sap saf sap. toj liggéey mi ngi fi. toj liggéey mi ngi fi kuy jaay bëgg mu jar tamit bayre. waaw bayre mi ngi fi te bayre bu yomb sax boo xamee ni daal dara jafewul. waaw ci kàttanu yàlla rek. waaw jeex na kon dégg ngeen ko bu baax a baax soxna Déguène bëgg fàllu dégg ngeen côté bi mu dugg yëpp yu mel noonu dugg nañ ci commerçant bu daanu nag bëgg a yëkkati ko waat. kooku itam mën nga koo defal loo xamee ni alalam dafa tas da nga koy dajale waat. waat ci kàttanu yàlla. ndax alal bu tas foog da nga koy dajale. ndax léeg-léeg ci biir commerçant bu daanu. mën na nekk sobe moo koy daaneel. ñaareel bi mën na itam dugal xaalis bu lewul. ñetteel bi mën na itam. seq tooñ nit ak ñàkk joxe asaka muy ñeent yi moo mën a daaneel place nit yii nag bu ci amee bu ci nekk am na fooy jaar pour mu dañ ci kàttanu suuf ku bëgg kaaraange gu wóor nag ba ku ko liggéey mu gis ne diw mi moo ko doon liggéey mu moytu ko mën na nekk waaw mën na nekk bu baax a baax am na téere yu may joxe mu nekk bu dee bitim réew xam nañ ko ñu ngi koy wecceekoo juróom-ñaari junni bu dee ci Dakar ñu ngi koy wecceekoo juróomi junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar dërëm téere bi ñetti pettaaw lay am aar na la foofu toll ci kattanu suñu borom téere ndigg la ñetti pettaaw ci nekk ci kattanu yàlla ko xam nañ ko bu baax waa bitim réew yi li may wax ñu ngi koy léegi ñi tubaab lu te bañ a takk nag mu amul sa deuxième plan B naa sangu rek laa ci gis ak defal leen loo xamee ni mën nga koo def ci guy mën nga ko def ci géej waaw ndax géej gi moom lépp luy tilim ak loo xamee ni luy dañ la loo bëgg sa yaram set da nga ko ciy def. mais fii ma ñëwaat mooy jigéen bu bañ wujj mën a nekk. jigéen bu bañ wujj da ngay taxaw ci da nga koy xittalal jëkkëram mu topp ko nga def ci ay bagages yoo xamee ni. waaw loolu kay mooy di nga ko def rek kay benn lool wax ku bañ wujj daal mu ñëw fi nga assuré ko ah. tubaarkàlla seede yàlla kii ka tisooli seede yàlla. dégg ngeen ko jigéen ñi kon dégg ngeen ko nee na ku bañ am wujj rek boo ñëwee mu jàppale la ci bu baax a baax. Effenberg yi ci dëkk bi nag maanaam jigéen ñi nekk mag jëkkër te leen ñooñu mën nga leen lijjanti ñu sëy ñooñu dañ leen di dëj da nga leen di déjati waaw déjati nag ñu ngi koy defe ji ci guy waaw tubaarkàlla ñu ngi koy liggéey di yàlla sa barab ba moom da nga fa yóbbu nit wala yaay demal sa bopp liggéey dem indi maay ñëw defaral la lépp ci kattanu suñu borom déedéet parce que fa mu nekk dafa sore ci kattanu suñu borom ndaxte itam lépp lu ñuy def dañ ciy seet yàlla seet ci yonent bi seet ci sëñ Fallou mi nga xamee ni mooy suñu wasila te nag Mbàkke lépp mi ngi daf ñu wan ginnaaw waaye mi ngi gis lépp te mi ngi dégg lépp waaw te man sëñ Fallou rek a ma ñor gannaaw yàlla ak yonent bi mooy sama wasila Mbàkke Balla léegi ku yaakaar muy tas nag bëgg mu deñ yaakaar muy tas da ngay raxas say loxo say loxo gàllaaj luñ lay defal la saafara booy raxasoo la ci kattanu yàlla ndax alaaji Fallou sama soppe bi
li tax ma nawloo ko Mbàkke bëgg ko su ma nekk fekkoon ay jamonoom damay nekk bëkk néegam waaw dafa ma feeñu guddi ma jóg jum ci moom am moom ak ku tedd ki ni ma doo sama josu sëñ Fallou nga mu am baat bu mu mujj wax ak man nag Mbàkke mu ni ma yow dégeen nekkuloo kenn ku nekk ci man ku ma war a fàtte ba ci waa bitim réew yi ku ma ci seqal liggéey boo dee tijaan boo dee murid da ngay gént sëñ Fallou mu ñëw di la jox téere barke Sëriñ Fallou kon nag defe naa ni li may def wóor na te wér te ñeme naa ci ndax nit loo ñemewul doo toog ci loo xamee ni da ngay génn ñëpp di la gis nga di ko wax waaw ma ciy sant nag sama ndey ak sama baay di sant sama yaay bu baax Fall Ndiaga ndax lépp lu ñu am rek ginnaaw yàlla suñu waajur bu jigéen a ko waral macha allah léegi xale buy tiit na guddi waaw xale buy tiit am nañu gàllaajam am nañu itam nu ñuy def ba nga xam ne tiit gi dina dañ koo xamee ni yaxam day metti dañ koy am nañu téere buñ koy jox dañ koy moo ci takkal ko waaw xale boo xamee ni yaramam day metti dañu koy faj dañ koy dàmp dañ koy defar xale bu yéex a wax xale bu yéex a wax moom mënu ma ci lenn dama lay wax dëgg déedéet asma moom li ñu loolu fajuñu ko dafa am sunguf bu ñu lay jox boo xamee ni boo koy def ci ñam da koy raxas ba mu set incha allah waxtu baak ñi tam nag léegi émission bi gis nga nim gaawee nii maanaam témoignage yi bu ci duggee rek day mat sëkk léegi lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci sa domaine la te jotuñu dugg te boo sañoon ñu wax ci te loolu da nga ciy faral di am ndam bu baax a baax muy ci mbirum liggéey bi ci li mbirum liggéey bi waaw mbirum liggéey bi tubaarkàlla ku ma seqal nga am naa ci ndam maa ngi ciy sant yàlla sama njaboot gii ci lañ judd fekk ma ci te defe naa su ma naxoon benn ñaar ñett kenn du dikkaat ba kenn naan nit a ma booleeg yow ndax damay toog léeg-léeg nit woo ma ni ma nit a ma booleeg yow ma ni ko kooku mu ni ma nee na da nga koy fàtte nii naa tubaarkàlla itam képp koo xamee ni ña ma amoon daal ay ati at ba tey ñoom laa am ku ñëw da nga dolleeku si kon su ma leen naxoon duñ fi ñëw ba tey politique da nga ci dul wax nii mais politicien bu ñëw bëgg a bokk ci élection yi ñëw ñaan loola di nga ko ñaanal waaw dinaa ko seetal dinaa ko ñaanal bu gënee ci moom it dinaa ko wax bu gënul it dama ko wax ndax man du ma wax lu ma kenn di xeebe waaw du ma wax lu ma kenn maanaam bu bokkee ci ñoo xam bu ñu wàññi zéro yi lay bokk nga ne ko boo moytuwul ma ne dama ko naan jàkk ni ko gisuma sa avancement waaw ndax yàlla rek laa yaakaar ko ak yonent bi waaw lépp lu ma gis nag mu nekk ci Sénégal gi ma mën koo def sarax wax nañ la ko defe naa ne ñi ma témoin war nañ la ko wax damay dugg ci kër yëpp ni leen def leen lii def leen lii def leen lii parce que jàmm moo gën lépp instant bi fii réew mi teel ban sarax ngay digle bu ko boo xam ñëpp buñ ko defee am jàmm fii réew mi toll de sarax bi may njëkk a digle mooy ku mën si sa buntu kër na nga fa sotti paanu ndox buntu kër nga sotti fa paanu ndox waaw bu sedd wala ndox rek nga root sotti li ma siy tegaat ñaanuma ko yàlla na si yàlla seral coow mi ku mën a jënd kilo gerte jarut a sedde kilo gerte kilo dugub gerte xott wala gerte kemb kilo dugub kilo mboq nga ñaan ci sa soxla yaag sa njaboot yëpp nga génne ko ak kilo ceeb sarax la boo xamee ne dina aar ñëpp ci mbirum li nga xamee ne mooy ci dëkk bi toll ndax dëkk bi fi mu toll nii njaw des na xam bi de njaw des na xam ku bëgg mucc daal mu def sarax yi defal sarax yi maa la ko wax yéene ci këram yëpp ci kattanu yàlla ci mbaaxu yonent dégg ngeen ko bu baax a baax beneen boo ci dolli ci lu nit ñi muslu rek waaw xanaa rek itam di faral di sarxe ndox ak soow ndox mu sedd guy nga koy sarxe ak soow di ko génne sarax baax na trop mën na jàppale ñëpp ci kattanu yàlla ku bëgg xaalis na ngay sarxe mbiskit ku bëgg xaalis mu sarxe mbiskit mbiskit bu mu doon waaye ku bëgg xaalis na ngay sarxe mbiskit waaw mbirum kayit nag ñun am nañ ci saraxu boo xamee ne ñun ñoo koy wax nga def ko ci kàttanu yàlla boo nekkee bitim réew waaw ci kàttanu yàlla ak ku bëgg a dem yëpp ci kàttanu yàlla masha Allah léegi loolu di gis nag bëgg nga ñu dugg fa fu des émission bi dafa neex de ma lay laaj yow foo bëgg ma dugg faa yow foo ma woo dinaa la fa fekk non soxla askan wi loo xam ne lii doon nga ci am ndam ba mu yéem la rek nga bëgg ci dugg parce que li ma am ndam dafa bëri Cheikh waaye Cheikh li ma am ndam dafa bëri waaw ku bëgg a doon milliardaire léegi ku bëgg doon milliardaire moom mënuma la ko def yàllaay joxe milliardaire waaye mën naa la jox loo xamee ne dina la ubbi tubaarkàlla waaw Cheikh gis nga sama liggéey bi maa ngi ciy wax nit ñu koy gis maa ngi ciy liggéey nit ñu koy gis tubaarkàlla ndax nit fase nañ ko sax mu gàddu bagaasam ma waatal ko ci sëñ Fallou ni ko da ngay duggaat sa kër mu duggaat këram ba am fa doom ju góor ñaata yoon waaw ma koy sant yàlla du ma jënd yére lu ma sol client yee ma ko indi kon nag non gisoo may naan la nga saj saar nga ne da nga tàng tool mooy loolu fa yor nga ma ñëpp xamee dama ragal tàngoo masha Allah kontaan nañ bu baax a baax kon daal ku bëgg ubbeeku ku bëgg kaaraange ku bëgg mucc ku bëgg xewal ku bëgg wér ku bëgg sëy bu neex
ku bëgg sa jëkkër nob la. ku bëgg sa jëkkër seet sil bëgg fàllu. bëgg fàllu. maa ngi nekk croisement Béthio Thioune. ah mbedd baa ngi nii. waaw si wetu hôpital Dalal Jàmm bi. ci HLM Las Palmas si fi ndox mi di taa. nga seet si bëgg fàllu yaayu sëñ fàllu. ñu may wax diggéen saw bëgg fàllu. taalibe sëñ fàllu bu mag bi. taalibe sëñ fàllu waaw. kon daal ngeen gis ko nga di ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla. ñu bàyyi ak yàlla nga xam ne tëlewul dara. ba pare mu doon bañ a feeñ ñuy digjanti pour mu feeñ. sama nit jàppale ma ci jaar ci condition yëpp ñu jàpp ci at ba mu nangoo feeñ te yàlla na doon koo xam ne ko ku jëflanteeg moom rek nga am ci lu kawe njort te nee na incha allah nit du dugg këram te sa aaju fajuwul ndax dafa ñaan lool daal te dafa doon yitteem daal bu baax a baax a baax man nag kuy jariñ nit ñi rek laa bëgg ndax maa leen di invité ki leen teg coono maa leen di invité ki leen di jariñ kon duñ complice ak kenn li ñu bëgg mooy lu ñu am indil leen rek ñaan yàlla ngeen gis ci lu kawe njort ku weddi sëriñ da ngaa dajewut ak sëriñ junni sëriñ bu la naxee ki ngay soog a daje loo ko wax tooñ ko kon yàlla nu yàlla niital fu njëriñ nekk rek ñu jubali fu bu baax a baax. Cheikh may wax bu baax ni dama yàgg a wax ni képp ku sa aajo naruta faju yàlla bu ñu jàkkaarloo ci barke sëñ Fall loo ma mën a fay te mënuma si yow dara du ma ko jël ndax lu lew rek laay lekk ndax dama jur sama doom yi te seen biir yi lu lew rek laa ciy dugal barke sëñ Fall barke sëñ Fall ma di ko leeral bu baax jërëjëf bëgg Fallou koy sant ak gërëm waxtu benn dam sant nag sama ndey bu baax nekku fi tey mi ngi ci biir suuf ma koy ñaanal yàlla yàlla xare ko àjjana yàlla may ko lu mu sonn ci njaboot mu fekk ko fa yàlla naka malaaka yërmande teerul boppam di ko wax lu ñu mën moom la Fall Ndiaga waaw di ko sant bu baax di sant samay mag ma jiital ci sama mag sama taawu yaay bu jigéen Ndey Mati mun Ndey Mati Sall may nu sant itam sama mag soxna Ummi Si may santaat sama mag Ajaratu Faat Saw moom it yaayu ñaari xaadim yeeg maam jaara ma koy nuyu bu baax ak yaayu sëñ Fall ma koy nuyu bu baax di nuyu sama mag yëpp di leen sant di leen gërëm di wax ni aw ma seen fay sama mag yi ndax ñoo ma jàppale ñoo ma tette ba ma egsi fii ma leen di sant bu baax di sant samay dëkkaale bu baax a baax ki ci première di Anta Ñang sama doomu ndey di ko sant di ko gërëm di sant maire Buguma di sant Yaasin di sant Aji Kaaw dégg nga képp ku fi jaar Nabu Faal di sant Ndey Xadi Jóob di sant Sofi Mbay maa ngi sant ñëpp daal soo limee sax doo jum waaye doo motal di sant sama njaboot nag ñu sama taaw bu góor Mouhamed ma koy sant bu baax di sant itam Amadou moo topp ci moom di sant soxna kiy togg di ma jox di ma fóotal du ma ko fàtte may itam sant Ndey Soxna Fall moo may toggal moo may raxasal boole mu ne université te xoolul ni xamul ni mënoon na ma ni yaay sa liggéey bi waaw mënoon na ma ni sa liggéey bi da nga koy ba defal sa bopp ma dem jàngi sama njàng waaye ba lay génn sama kër dina ma jàppale ba lépp baax may sant Papa Jibi Fall di sant nag Alaaji Fallu sama soppe bi di sant sama sët bee nga xamee ni depuis bi ma ko yaayam joxee ba tey xol bu sedd rek laa am ci moom Binta Yaafa Binta sant ka bu baax moom may sant nag doom joo xamee ne itam dafa sore ci man muy Sadiya Badji di doomu Anta Ñang di sant Fat Gomis sama doom a xaritu sama doom la soxna di sant sama doomu mag yi maa ngi sant doomu Ndey Mati doomu Ummi doomu Fat Saw di leen sant bu baax a baax ak waa Kër Ngaari sama mag bu góor maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen sant yéen it nag ndax nag lu ma leen sant doyul ndax déplacé leen ñëw rek dafa metti yéen waa Tektal TV yal na ngeen am lu kawe seen njort ci barke Sëñ Fallu yal na ngeen am lu kawe seen njort yal na ngeen dem ba ubbi seeni mbir te ma koy ñaan ci barke Sëñ Fallu xamante bii ma xamanteeg yéen yal na seen ubbeekukaay ci barke Sëñ Fallu Cheikh sant naa la bu baax sant naa la bu baax Diop sant naa la bu baax sopp naa la bu baax ngir Sëriñ Fall may nag am cofeel ci yow bu baax ci jëmmi Sëñ Fall te du ma ci dellu ginnaaw du ma ko regretté Cheikh dama bëgg Sëñ Fall dama bëgg Sëñ Fall Cheikh man dama bëgg Sëñ Fall comprendre daal Sëñ Fall massa Sëñ Fall jërëjëf gërëm nañ ñëpp ñuy seetaan Tektal TV gis nga Sëñ Fall moom wax ci moom day jafe gis nga moo tax massa defal 77 024 46 56 77 024 46 56 soxna Dégeen Sow bëgg Fallou gis nga moo tax bu ñu bëggee ci Sëñ Fallou rek nii lay demee daal moo tax mais sant yàlla ñaanal ko bu baax a baax gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne kii nu mu tudd Dieynaba Jabaate Allemagne Fat Diop Amérique Malick Jité Grèce Ibou Dieye Espagne Eva Ndiaye Traoré sunu xarit moom it Espagne ak Sayer Fall sama doom ma koy sant bu baax maa ngi sant Eva bu baax Cheikh may ma foofu tuuti Eva Ndiaye ñaanal ko
bu baax la yàlla jubale koog jëkkëram inshallah loolu laa koy ñaanal ak yàlla yokk ba mu yëg amiin amiin barke sëñ Fall jërëjëf soxna Degen bëgg fàllu gërëm nañ ko bu baax a baax a baax gërëm nañ Babacar Diop Espagne xarit ñoom Vinicius ay kon international quoi Babacar Diop borom Parcelles xarit ñoom Vinicius ak Militao ak gars yëpp ak waa Real Madrid yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax gërëm ñi bëgg Tektal TV ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen amaat ko ku yéex a gis émission yi tamit xool sa abonné nga abonné waat rek ci Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel foo lamb daj ñu domaine bii ñoo ko téye ba mu dëgër xewal dikk loolaa nga dak écriture bi la àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Petit Sow Gaw Sow nekk ci borom këru Rahma soxna May Diop kii Baye Massamba Diop nekk ci technique bi umu kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam si Abdoy rakkam mandaway magama soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko soxna Zeynab Diop gërëm nañ ko ak soxna Fat Jaxate yaay Seexu Jaxate maam Jaxat ak ñëpp Daam Diop Tektal TV télé tollu ko fi xewal dikk loolaa nga dak jaajëf